inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. bu nu xoolee sëy yi ni muy tasee tey par rapport ak sunu mag ña am na différence. dara waral lu ko ludul changement de civilisation bi ak culture bi. li ñu jël du sunu wàll. mu ngoog ñu ne itam une femme décède sous les coups de son conjoint tous les 3 jours en France. ñetti fan yu nekk jigéen rey nañ ko ci biir néegu sëyam en France. loolu war la jox 174 décès de violence conjugale par an. ndax loolu Sénégal àggagum na fa déedéet sàllaaw fa la jëm parce que yoon wi lañ jaar. ki génnee ci xur wi lii moo ko dal yow soobu nga bismillah mu ngi ci sa kanam li ñuy wax lu leer la. maladie mentale tey sunu xale yu góor yi sunu xale yu jigéen yi li ciy nekk ay dof par bis par weer naka la toll te dara waralu ko lu dul alcool drogue. moo tax alquran ba mu ñëwee daf ne yooyu ñoo yem dañ leen dindi cim réew. ab jullit bu ko jëfandikoo kadi bi yéefar nag bu ko neexee na ko jëfandikoo mais sunu civilisation occidentale bi mu ñëwee góor-góorlu ne ba ne drogue de bokkut. sàngara nag lu ko wutaleeg drogue kii ñu tuddee ko drogue mool kii ñu ne drogue dure benn lañ. alquran yahdi lillati hiya aqwam lu yàq xelum doomu aadama lu nekk danaan na fi jóg ca biir jullit ña. xëy na nag français yi ñoom dafa bokkoon ci seen culture ak seen agriculture produire sàngara ak di ko jaay moo tax xam naa ne ñu ne kon sàngara nañ ko fi bàyyi ñoom ñoo koy produire ñoo ñu koy indi. drogue bi nga xam ne nag bokkul ci seen agriculture ñu ne nañ ko fi interdire tout court. bu ko defee kon ñu ne foofee fa lañ jëm. ñu ñëwaat ci li ñuy tuddee le viol wala l'inceste maanaam ñàkk a maandu ak gis soxna te du sa soxna nga jaay ko doole siif ko. France fan la ci toll. France fan la ci toll. inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. alquran rek ñu mën a dimbale. nee nañu ñu ngi compte ci France 903 viols par jour. waaw 903 viols par jour. loolu moo lay jox 329 708 viols par an déclaré. loolu mooy yi ñu déclaré ci ñiy yëngatu ci wàllu sécurité yañ déclaré wu nu mu toll yàlla xam. heure bu nekk ci France loolu la ñuy jànkuwanteel ñoom. ñu waxaat itam ne waaw wàllu càcc gi nag nu mel. càcc ga moom kenn mënu ko wax dañ koy jël domaine par domaine xaju fi waaye liñ bëggoon a wax rek mooy inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam moo ñu mën a yóbbu ci sécurité bu baax. sëriñ bi doon ko wax léegi wallahi ma giñaat ko ne wallahi allazi la ilaha illa huwa la yàlla waxay dëgg feek tegeewuñ ci siratul mustaqim l'insécurité day gën di régner. ma waxaat ko ne wallahi allazi la ilaha illa huwa feek tegeewuñ ci siratul mustaqim l'insécurité day gën di régner. dara mënu koo delloo gannaaw. réew yi la ñoo ñu sut foofu ci yi ma waxoon ñoom ñu ngi avancé ci l'insécurité. bu ko defee nag ñu ñëw def benn comparaison bu ndaw ci diggante ñaari réew. réew mi ñu ne mooy mi gën a démocrate ci àdduna bi muy États-Unis d'Amérique. États-Unis d'Amérique dañuy wax ne jamono bu nekk bis bu set la fay faatu ci ay ñoo xam ne dañ leen di rey par arme par agression par mu ngi nekk 27 homicides par jour. la fay tàkk ci jéeye nit di ca ñàkk bakkanam ci saasi wala mu sonn ca ba jëlee ca faatu 27 la par jour.
loolu moo lay jox 9855 par an. c'est parce que ñoom dañ ne dañuy appliquer loi boo xam ne ku sàcc dañ dagg sab loxo suñ ne sariya ñu ne hoo couper les mains déedéet. voilà man yaakaar naa ne couper les mains te am sécurité moo gën ñàkk a couper les mains te doo am sécurité. États-Unis d'Amérique 9855 meurtres par an. ñu dem ci beneen réew bu ñuy tuddee Saoudia ñoom dañuy couper les mains dañ ne ku sàcc rek ñu dagg sab loxo. moom bu nguur ga melee ne ni société ba ñoom am nañ fulla ba appliquer loi bi. 2011 ñi nga xam ne dañoo def lu ñu leen di war a reyee sariya rey leen ñu ngi toll ci 27 shakhsan 2010 en français mooy 27 personnes ñiñ fa àtte rey 27 personnes 27. waaw ñu ne fii ñuy àtte démocratie di Amérique par jour 27 homicides moo ñoom par jour sécurité fan la ëpp ñii at mi lépp ñiy def jiyee ya nga xam ne dañoo rey ñu rey leen 27 lañ ñii nag bis bu set 27 daanu at mi war la jox 9855 meurtres par an. ñaari système yi bu ci gën a valable bu ci gën a aar doomu aadama bu ci gën a sécuriser am réew duñ leen ko laaj. bu ko defee kon monsieur le préfet monsieur le président la ñuy wax ndax yaa ko fi teewal monsieur le maire ñu ngi leen di woo ne nañu toogaat lii tubaab yi di diaboliser di ko diaboliser nga xam ne fu ñu nee charia ñu ne dagg loxo rey lii déedéet demeewul noonu de wallahi sécurité mënu leen koo am ci seenum réew te tegu leen seen tànk ala siratul mustaqim. bu ko defee kon jottali nañ inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. moo tax nag jamono bu ne fu ma defee conférence fi mu ne damay wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci sunu réew te suñ borom teg leen ci mbootaay ga nga xam ne ñooy xalaatal réew mi seen constitution ñu leen di tudde ay constitutionnaliste jot na ñu toogaat ak sëriñ si toogaat ak sëriñ daara yi toogaat ak imam yi sur la table ñu waxtaanee réew mi fan lañ ko war a teg parce que France kat la fa nekk du jàmm États-Unis d'Amérique gii la fa nekk du jàmm te Europe yëpp nii la mel na kon jot nañu toogaat waxtaanee réew mi teg ko ci fi borom réew mi bëgg ñu teg réew mi borom réew mi xaqan nag mooy ki bind borom réew mii di Macky Sall kooka mooy borom réew mi. Sëñ Touba dégg naa bañ ko wooyee ca Ndar ne ko borom Ndara la woo mu dugg gisub tubaab mu ne ko man de dañ ne borom Ndara ma woo ñu ne ko waaw mooy tubaab bii mooy gouverneur mu ne déedéet ki bind Ndar bind borom Ndar moom Ndar. loolu it la ñuy waxaat tey ne ki bind Sénégal bind Macky Sall bind préfet bind maire bind ma bind leen kookoo moom réew mi kooku mooy borom jaam ñi alhamdulillahi rabbil alamin te wallahi huwa arhamur rahimin kuy am yërmande ci jaam ñi moo la ëpp yërmande kuy maandu moo la gën a maandu kuy xam moo la gën a xam ma yow loo xam. li may bëgg a wax suñu mbokk mi sama xarit ay morom lañ ñoo bokkoon nekk ca daara ja Cheikh Fadel Lo dañ fa amoon mag ju ñuy tuddee Abdul Wahab Ndaw di moromu daanaka sëñ Maxtaar Lo ñoom ñoo ko mag tuuti nag yàlla def ci moom xel mu am xam-xam ñi jaar université ñu bari xam nañu jëmm jooju may bëgg a wax keroog bi mu feebaree ma dem seeti ko fekk ko ci hôpital bi ma dem xàmmeetut ma ak ma xam ci xam-xamam fa mu toll woon xel mi mu yoroon ñu koy déy ne ko kii sa rakk la Aliyu Ndaw xàmmeetut ma
bi may jooy tayuma ko keroog laay door a xam ne ndeke nit xamut mënut yorut waaw nit xamut mënut yorut loo fi xam ab diir la dañ la ko abal nes kii si nga màggat ñu naan góor ga naax na xamatut dara yàlla nag du naax nes kii si nga màggat ñu ne góor gi day léegi dafa néew doole inna allaha ala kulli shay'in qadir wallaay ndeysaan nes kii si nga faatu ñu ne góor ga faatu na yàlla nag du faatu laa taaxuduhu sinatun wala nawm suñu borom boobu subhanahu wa ta'ala waay nañ ko nangul buñ ko nangulee tey xel la saas la buñ ko nangulu tey it ëllëg bu malaaka mi ñëwee ñu nangu te ñun ñëpp danañu ñëwal instant yii nu toll ñu bëri di suñuy nawle malakul mawteeg ña koy jàppale ña ngay rocc ci seeni ruux buñ fi jógee kan mooy njëkk a wuy ci boromam ci ñun ñi ku ko xam kan la kon bu ñu dara jaral ñu sacrifier suñ digganteeg suñ borom ker buñ sacrifier suñ digganteeg suñ borom sacrifier nañ suñ digganteeg àdduna ndax moom àdduna moo naan àdduna neexal mu neex tawal mu taw bul taw du taw walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard walakin kadabu fa axadnahum bima kanu yaksibun daf ne ñaari facteur a ngi nii ci wàllu développement local sëriñ bi yéen ñi yàlla dénk localité bi ñaari facteur a ngi nii yoo xam ne bu ngeen ci jaaree yàlla nee na danaa wax asamaan ak suuf ne ko asamaan wàcceel barke suuf génneel barke loolu ngeen soxla moom lañ soxla moom ngeen jox moom la ñëpp soxla yàllaa ko yor nag kenn yoru ko France yoru ko Amérique yoru ko ñangaat ci coono luñ mënta faj yàlla nag nee na moo ko yor moo tax sunu mbokki économiste yi ñiy xelaat ci wàllu économie nationalu réew mi ñoom itam inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam at tariqatu al iqtisadiyatu al musla muy yoon économie maanaam la voie économique bi gën a bi sut yoon yi yëpp suñ borom tëralal nañu ko mooy lan iman at taqwa suñ borom nee na ngëm yar xeet wi ci ngëm yàlla yar xeet wi ci ragal yàlla su amee gis nga lii tànt bi tiim képp suñ borom lottut ci soppi li ko su faree suuf lépp muy jamaa boo xam ne Sénégal mën nañ ci dund ba faatu du yëgati dara moo tax mu ne walaw anna ahlal kitaabi amanu wattaqaw beneen ba ca des la kaffarna anhum sayyi'atihim wala adxalnahum jannatin naim walaw annahum aqamu tawrata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min taxti arjulihim bu fekkee luñ dundee rek ñu yitteel suñ borom daf ne dem leen ci alquran ngeen appliqué ko bu boobaa danaa génnee barke ngeen di lekk ci suuf di lekk ci kaw dara du jeex may laaj ñi nga xam ne ñoo ñuy woo ci planning familial ba agsi léegi ci lan fan yu mujj yi ñu ngi xalaat naan avortement dañ ko légaliser pour ragal njaboot geeg kayti loolu xalaatu Thomas Malthus la moom moo wax ne dafa am ñaari progression arithmétique mu ne yàlla noonu la bindee adduna bi ak progression géométrique ci gàttal def na yàlla dafa juum ndax ni mu bindee nit ñi ni ñuy màggee di yokku par rapport ak ni koom-koom bi di màggee ñu ne yàlla dafa juum foofu ci ñaari progression yi nit ñi dañuy màgg benn ñaar ñeent juróom-ñett économie bi nag ñu ne benn ñaar ñett moom day toftaloo rek bu yàggee askan wi raw économie bi njuumte la bokk ñoo ñoom xalaat ma laaj sama laaj bu mujj bi may tëjee conférence bi xam naa ne jeexal naa waxtu bokk ngeen baal maax banu Israila ñaata at lañ ànd ak Muusa nekk fi tii
40 sanatan yatihuuna fil ard luñ doon dundee wa anzalna alayhimul manna wassalwa gune yu tuuti yële sax boo leen ko laajoon ñu wax ko 40 ans yoo xam ne banu Israila ay junni ëpp ay téeméeri junni suñ borom doon wane ci ñam kéemaan luñ doon naan suñ bëggee naan luñ doon naan idrib bi asaka alhajar fan fajarat min husnata asrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum suñ borom ne leen kulu washrabu min rizqillah waaye nag wala ta'thaw fil ardi mufsidin 40 ans as ndoj la yonent yàlla Moussa yor suñ bëggee naan mu ne ko jëlal ket si nga dóor ko ci ndoj si bu ko dóoree ci ndoj si fukki robinet ak ñaar ubbeeku ku bëgg naan ku bëgg sangu 40 ans as ndoj suñ def ci saak 40 ans su lekk jotee lu muy wax wa anzalna alayhimul manna wassalwa ay picc yuñ togg xamuñ fuñ ko toggee fur wi ñor xamuñ fu mu ñoree la malaaka yi wàccee yàlla lu ñu dundal tewu ko yàlla lim bëgg ci ñun lenn rek la mooy ñu jaar ci yoonu mucc Serigne Cheikh Gueye ñu ngi ñaan daara ji yàlla na borom bi tabaraka wa taala jëmale ko kanam ñi fi jaar yàlla nañ barke way jur yi it yaakaar naa dégg nañu doléance yi nañ gën a góorgóorlu luñ doon def ci daara ji nañ ko xeeb monsieur le maire monsieur le préfet ñu ngi leen di dénkaat daara ji suñu xel dal na ci ba nga ne fii lu fi waay def sa bopp nga ko defal moo tax daara yi jàpp naa ne ñoom it bu ñu bañ waxtaan ak njiit yi waaw lépp loo xam ne lu ñu andi la nañ seet la nga xam ne yaakaar nañ ne lii ngaañ la ñu ne leen lii kat jàpp nañ ne lii ngaañ la ñu waxtaanee ko mu jeex la ca di njëriñal daara ñu andi ko ca daara ja loolu ab jullit du ko bañal mbokkum jullitam kon ñu ngi tàggoo foofu di ñaan borom bi tabaraka wa taala balañ fe tasewaat déwén yal na fekk naal yi daara ji naal yépp sotti na yal na fekk itam naali jullit ñëpp sotti na hada wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin nabiyil ummi amin wa ala alihi wa sahabati ajma'in al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum بما كانوا يكسبون